lii moom moo fi nekk mag soxla yeeg boroom na am mu am ak yaa wax naa ko fii ay at ndeleen géej gii yàlla defaru ko pour nit ñi suuf si mooy dëkkuwaayu nit ñi ku wane karaama ci géej gi fekk nga ci jën yi maam di but géej amub dëkk amub juri géej gi moom xam naa moom ci misaal ñu xam nañ moom Serigne Touba booba jaamu yàlla rek lañ ci jubloon jubluwu ci woon dafay keemaan boobu Serigne Touba moom jaamu rek lañ ci jublu waaye comme Serigne boo xam ne julli naa ba julli ci géej gi kon ñun ku wane karaama ci géej gi fekk nga ci jën yi maam di but géej amub dëkk mooy bisu gaaw ba tey samedi la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko fi war a jële waaye ba mu demee yendu na fa fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ca la dafa xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina ndax ayesa minni llahu inda mbooloo mépp géej gii yàlla defaru ko pour nit ñi suuf si mooy dëkkuwaayu nit ñi ku wane karaama ci géej gi fekk nga ci jën yi ragal yàlla tax mu sànni deram bi ci géej gi du ragal tubaab bi de bañ a faratey sunu borom ngee tax mu sànni deram bi ci géej gi waaye du woon wane kiraama wala nangam ndax nee na karaamati xattu yëddi sama bindu loxo mooy sama kiraama fooy amul woon dara amul woon ay lefu këyit nga am nga bind ci 7 tonnes 500 bu këyit am tonne looy bind karaama boo ko bëggee wane dëgg da ngay fexe ba mel ni yoon ci yàlla Muhammad masa laaj dane man Abdullahi wa Hadimu Rasuli la daan définir boppam jaamub yàlla ak liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn mission tamit la amoon muy sukkandiku ci mbaax ak ci sunna ngir rénover ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waraloon mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul harra wa inni ahmadu kon lépp loo xam ne am na ko mi ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag suñu borom du liggéey loo ko na te fay kon dafa fay Serigne Touba. xam nga ne ku bañ Serigne Touba safara nga jëm xamoo loolu ku bañ Serigne Touba booy dee yàlla di la yóbbu safara. bu wóor ilmu yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alak loolu war naa doy fi qulubu jumlati allazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu xol boo lamb fekk ci Amadou xol boobaay ka nar a texe xol boo lamb fekkoo ci Amadou xol boobaay ka nar a texe de alhamdulilah nan sant yàlla bu baax di suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw foofa kaw na ngeen yaru nee na nun bokk taalibe yi na nu boo àndandoo yaru bàyyi Sëriñ Tuuba yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko nee na maam borom Tuuba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko képp ku la weddi alko tawaaf kulli ma alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ci Kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant wax dëgg yàlla war na noo nangul Sëñ Tuuba jot na fukki sëfoor ci benn kaar benn sëfoor ay dawal sëñ Bamba ni képp ku ñu dendale ak Sëñ Tuuba nag nañ la yoo xam ne Sëñ Tuuba rek la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuuba rek la ñu ko def